yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci xutba gii bu soobee yàlla dina def ay taxaw seetlu ci génn àddunaam ndax nag bokki jullit yi dee ci jëmmi boppam dee rek daa jar bis bu nekk ñu koy waxtaane ndax àdduna léegi xumbaay beeg mbumbaay bi dem na ba fab bi nit ñi di nga fekk nit di def loo xam ne wala muy wax loo xam ni da ngay wiccax sa bopp mu leer na ni kii dafa fàtte ni dee am na ci kanamam loolu moo tax muy wax lii wala muy def lii mbokki jullit yi yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ku nekk xam na ni bu ko neexoon mu sax fi ba suñ jamonoy tey jii ndax nag yàlla tànnaloo na ko waaye moom moo tànn dajeeg boroomam moo tànn dajeeg boroomam moo tànn dem fekki yeneen yonantu ya allahumma rafiq al a'la moo ko waxoon abu muy way hiba day nettali ni yonantu bi alayhi salatu wasalaam xam ngeen ni yonantu bi mu ajee ajug tàggatoo ga delluwaat madina yàggul madina même ci biir aj gi yàlla wàcce na ay aaya ci alquran aaya yoo xam ni aaya yi day jàngale ni kii nii dootu fi yàggati bokk na ca aaya yooyee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina ida jaa nasrullahi wal fath ku xool saar woowoog li muy wax da ngay xam ne yonantu bi yàlla da koo tàggee mu door a faatu bi mu jógee ajug tàggatoo ga ñibbi fële ci madina toog ab diir feebar bi daaneel ko mettitu bopp feebar bi dem naag moom lu war a mat fukki fan ci biir feebar bi ay mbir yu bëri xew na ci bokk na ci xew mooy Abu Muwayhiba kenn la ci saxaaba yi yonentu asalaam daa xëy ni nga kaay ñu dem nga gunge ma seeti sunu mbokk yee ci Baqiya kër yonentu bi ak Baqiya daanaka mën nga ni matul woon juróom fukki mètre boo demee tey Madina masjidul Nabawi moo ngi nii fi yonentu asalaam tëdd moo ngi nii boo fa taxawee sànni sa bët da ngay gis ne Baqiya fi ñu suul yeneen saxaaba te ci biir néeg Aïcha foofu lañ ko suul Abu Muwayhiba ànd ak moom mu dem jàkkaarloo ñin fa tëral daal di leen nii ñoo ngi leen di nuyu yéen day tey yéen a gën nit ñi aw nekkin ndax fitna yée ngi ñëw di fekk si waa adduna fitna yoo xam ni fitna bi mujjee ñëw mooy gën a diis ba njëkk a jàll daal di bëlbati di jàkkaarloo Abu Muwayhiba ni ko Abu Muwayhiba mu ni ko labbayka ya rasulallah mu ni ko benn jaama ngi nii boo xam ne yàlla da koo tànnaloo mu sax ci adduna ba yàlla mere pour ba keraa yàlla yi taxawal yawmal qiyaam mu am ci adduna dundu gu toll noonu ba pare dee dem àjjana ak mu dee léegi dem àjjana nee na jaam bi dal di tànn nag nee na bi mu ko waxee ba ni tànnal xam na ni moom boppam lay wax tànnal sax fi mu ni ko déet damaa nam ma dajeeg sama borom ci la wëlbati ko waatee dem dugg ci biir kër gi alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee feebar bi ànd ak moom metti ci bopp yi benn guddi mu ngi nekkoon ci néeg sunu yaay Maymunatu bintul Haaris foofu la aye woon keroog bi mu fa ayee yonentu asalaam dem na ba xam ne sama metti di bopp yi ak sama feebar bii mayatu ba maanaam baagante bi muy baagante nit dina toll foo xam ne ci feebar dootul ko mayati muy baagante bu demee ci kër soxna si tey bu subaa mu dem fee bu ginnaaw suba mu dem fële mu dajale soxnaam yi ni leen dama leen di ñaan leen na bu dee yéen ñëpp ànd ak yéen si mooy ngeen bàyyi ma dem nekk Aïcha ndax Aïcha moo gën a nekk xale moo gën a miin yonentu asalaam ay soxna duñ bokk yem ci nit mën a toppatoo seen borom kër ñoom ñëpp ñu d'accord ni ko demal ci nekk Aïcha mu dem nekk Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li des ci feebar bi foofa la ko passé ci nekk Aïcha waaye bokk jullit yi ay mbir yu bare xew na ci biir feebar bi yonentu asalaam mbir yooyu fa xew yëpp waxuma la xutba benn xutba wala ñaari xutba waaye ñetti xutba xaju ci ndax mbir yi daa bëri ndax ku toll ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu dee ni li nga desee ci kaw suuf luy tolloog semaine la ku nekk xam na ni wax yi ñuy wax ci jamono jooje wax la ñun war a takk ndax mooy nekk wax yi mujjee génn ci gémmiñam waaye bokk na ci lenn ci liñ ci mën a tudd